na yàlla def ñu ay jullit yàlla na yàlla laabal suñuy xol sellal suñuy jëf dënk ñu ci sunna musal ñu ci shirk musal ci suñu njaboot làq ñu fa yàq yeggul làqu suñu njaboot musal ñu ci seytaane moo xam bu nit ba ak bu jinne ba ak seeni pexe musal ci suñu njaboot ak jullit yépp yàlla na yàlla saafara jàngoro yi ñi mu tëral yàlla yëkkati leen ñu koy sooxal yàlla sempi ko ci seen yaram wopp ji yàlla na ko yàlla sempi ci àdduna bi yépp yi ku mu dal yàlla la yàlla saafara ku mu dalagul yàlla na ci dégg doy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla jubal suñu njiit moo xam ñi jiite diine ji la moo xam ñi jiite àdduna ji def ci ñoom ak ragal yàlla def ci ñoom ak maanu def ci ñoom ak yërmande yàlla na yàlla def njaboot gi ñu jub tey jubal te dégg ndigal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla yërëmal ñu suñuy way dawlu suñu way jur yi jiitoog suñu bokk yi jiitoog wëllëre yi yàlla yéegalañ ci barsax Seydina Muhammad seen bàmmeel yàlla na yàlla def ko muy xaarukaayu àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla sàmmal ñu suñu diine ak suñu ngor ak suñu bokk yàlla bu ma xajam àdduna yàlla bu ma xajam alaxira xale yi jàng yàlla mottali seenum jàng yàlla feebar bi yàlla bu mu yàq dara ci seen avenir waaye ñi xam ni ñooy liggéey coono yi mu leen di teg yàlla na yàlla wuutal leen lu ko gën ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi fàttali suñu bopp ba tey rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni la tadxulul janna hatta tukminu mbaa xam ngeen ni du ngeen dugg àjjana lu dul damay seet lu bëgg yi kii ba mu wóor ni gëm ngeen waaw maanaam kenn du dugg àjjana te gëmoo yàlla wa alam tuminu hatta tahabbu nee na du ngeen maanaam gëm nag du ma nangul kenn si ngëmam fii xooluma seen xol yi gis ni bëggante ngeen waaw ndax gëm day raxas ak mbañeel keñaan soxor ci xol nee na moo tax il faut ma vérifier ndax bëggante am na ci seen biir xol nee na mu ni ala adullukum ala shay'in ida faaltumu tahabbabtum dama leen di tegtal nag loo xam ne su ngeen ko defee rek bëggante ci seen biir nee na afshu salaama baynakum dee leen siiwal wala dee leen tasaare wala dee leen yaatal jàmm ci seen diggante yonent bi nee na jàmm dee leen ko yaatal ba mu yaatu ci seen diggante bu ko defee nee na bëggante di yomb ci seen biir kon jullit fu mu toll rek day dox jàmm di wax jàmm ba mbokk jullitam ñime ko gis nga koy séqal jàmm rek mu ñime la bu la ñimee rek sopp la waaw yonent bi nee na kon bu ngeen bëggee di soppante ndax du ngeen dugg àjjana te soppantewu leen ndax bu ngeen soppantewul gëmu leen waaw moo tax kon maanaam yonent bi nee na bu ngeen bëggee di soppante rek nee na day leen fexe bi di dox jàmm di wax jàmm nit koo xam ni da ngay séq ak moom jàmm xelam day dal ci yow bëgg bu mu bëgg la day yomb yonent bi doon wax ni nee na afsu salaama tasaare leen jàmm ba ñëpp ku la gis xam ni yow jàmm ngay dox waaw ku la gis ñi mela waaw waaye nit koo xam ne maanaam dil rek foo toll ku la gis di la moytu loolu du yëkku jukko jullit waaw nee na del dox jàmm ba ku la gis ñi mela koo waxal xelam dal waaye am na ñoo xam bu ñu waxee bu ñu la gisee boo leen gisee rek tiit wala bu ñu waxee yow rek nga tiit waaw loolu nag jullit du mel noonu jullit day dox jàmm di ko wax ba ku ko gis ñime ko waaw nee na watimu taam dee leen joxe ñam dee leen joxe ñam kon bu ko defee nañuy dimbali ndongal daara yi kenn ku nekk war na jar sax kenn ku nekk jël benn taalibe ci benn daara dem ci daara ji ni kan ban taalibe moo fi amul ndey daara nga xool nga jël ci kenn ci en charge kër bu nekk bu jëloon kenn rek ci daara yi en charge di ko jox añ rek jeex na di ko jox reer problème du faafaru waaw kër gu nekk bu demoon ci daara ji ni kan moo ci amul ndey daara jël ci benn taalibe sa en charge ni ko saa bu añ jotee ñëwal jël si bu reer jotee bu timisee ñëwal jël si rek problème résoudre waaw kon nañuy dimbali joxe ñam dafa rëy ci biir islam
nee na wasilul arham defar leen seenu bokk di leen jokk seenu bokk wa sallu bil leyli wan naasu niyaam di leen faral di toog xaaju guddi jub jàkkaarloog seen borom jullil ko ba yàlla xam ni li ngeen koy defal bakkan bokku ci. nee na bu ngeen ko defee tadxulul jannata bi salaam. nee na loolu moom ku koy def nee na booy dugg àjjana bi ngay ne xisaab lay doon. am na ñoo xam bu ñu dugg bala ñu dugg àjjana coono bu nekk lañ ko def ba ngay dee sukuraat muy metti booy dugg ci bàmmeel muy metti laaj ya booy dekk muy metti booy bu ñu joxe téere yi ngay tiit waaw bu ñuy dem fa ñuy taxaw muy metti ci yow bu ñuy jéggi siraat muy metti ba keroog nga dugg àjjana di tosanteeg ay métti métti ba yegg nee na ku bëgg métti yooyu doo ci jaar nee na ñeent yi dee ko def yàlla ñu yàlla def ay jullit wasalaamaaleykum wa rahmatullah